Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi mane la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. mooy lamb ci semaine bi ñu ngi waajal nag ubbi saison mbëri di leen wax ngeen dem renouveler seen licence yi ndax saison bi ubbi na le 15 bi passé pour renouvellement licence yi waaye le premier lamb ji day démarrer ak Jax production di leen wax rek lamb yaa ngi noonu gars yi ngeen entraîné tërëñ defar ngeen bi daal di ñëw yëngal gësam ànd ak seen doomu ndey les TV bu leen di fàtte nag boo leen jëlee lamb yi dee leen gëstu def comme grand gan ni mu koy defee yéen a ma gën a xam ak yeneen gars yi bu leen di fàtte kon Zamro TV la Bakakak Mbunde TV ak biir Arène TV ak yeneen gars yi nga xam ne ñu ngi ñëw ci kanam di jël nuyoo bi yëpp teg ko ci loxo Kor Dieye waaye tey nag ñu ngi koy defee fi nga xam ne mooy Faramareen but nee naa la mu ngi fi ñax-ñaxal képp koo xam ne rek soxla nga leen wala nga bëgg foo dalloo wala foo defee sa weekend bu moro tocc après numéro bi di nga ko am ci suuf nga jàkkaarloo ak ñoom léegi nag ndeysaan dañoo jàkkaarloo benn champion boo xam ne ñëpp dañoo seede fair play am ci li nga xam ne mooy lutte traditionnelle mu def lu nekk ci làmb ba tey mu koy jongante ak ay frère am ay ñi nga xam ne mooy ay moromam sax ba tey ndax mën nañ ni ñoom teel a bëre moo waral ñu am tur bi ñu am ak egsi fi ñu egsi muy le grand champion borom Diofane ñu naan ko Ibou Senghor numéro 2 gars yi naan Gane Diofane wala ñu ni Gane Seras boo si wax rek day dem ñu ngi lay ziar champion. laal yoon maa ngi leen di fay bu baax di leen nuyu bu baax a baax di la nuyu vraiment ñu lay sant bu baax di la gërëm di ñi nga xamante ne kamaa fi teew yëpp ñu leen di nuyu di leen sant bu baax a baax di nuyu koy bi ma toogal Ablaye Ndong sama mbooy la maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di nuyu sama papa Père Amdi Fall kooku moom yàlla rek laa ko bàyyi quoi kooku moom bàyyi laa ko jàppe quoi comme sama papa dund moom laa ko bàyyi mu doon sama bàyyi quoi di nuyu waa axlu la mu sam dëgg itam vraiment lu ñu def ni rafet na trop ñu ngi leen di rafet bu baax a baax di nuyu waa Seras nga xamante ne ñëpp vraiment ñun ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax di nuyu aussi waa Diofane Tataguine bàyyuma kenn di nuyu sama fan ci club bi bàyyuma kenn képp koo xamante ne sama soppe nga rek maa ngi lay sant bu baax di la gërëm di nuyu sama benn grand nag Serigne Faye docteur maa ngi koy sant bu baax ak sama benn grand ale maa ngi leen di sant bu baax waaw di leen nuyu bu baax nag vraiment jërëjëf kontaan tey Gane tey boo doon wax gars yi tey saison bi tëj na bañ ni tijji na ndax tëjaay bi yàggul waa Ahlou Lamb Sénégal tànn lii tey ji ki nga wax ni mooy sa papa idée bi tey si moom la jógee moo wax la ko tey ndax Ahlou Lamb Sénégal groupe la boo xam ne ñëpp ñooy àndandoo liggéey kenn ku nekk da ngay génnee sa xalaat biñ taxee ñu ni ñu xool mbër yan ñoo gën a fair play mu woo ma ne ma laal yoon man gis naa ne kii kat ku fair play la biñ tegee loolu tamit si groupe bi waxtaane ko gars yi d'accord mu nekk loo xam ne tamit ñëpp dañ la kaa nangul tey ban yëg-yëg ngay am ak lan ngay wax waa Ahlou Lamb Sénégal ak àdduna say supporter mooy li ma la wax rek loolu moom sag la parce que mbër yi man uppama leen yar uppama leen tegin bon tey jii boo leen nootee xam ne yéen di ngeen ñëwee bi lamb bu léegi wax dëgg wàññoo leen di ngeen di yëkk rek vraiment bu ngeen toogee ba seet bu waxtaan ba xam ne Gane mi kat xam nga am li ngeen koy siisel lim leen di sant li leen gërëm bu ci kanamu yàlla nga xam ne man ndamuwuma ko uppuma kenn yar uppuma kenn teggin xëy na rek yéen a yor seen bot di xool de lii rek day gën a yokk nit day gën a ñaax nit pour nga gën a góorgóorlu foo tegoon sa tànk nga gën koo yokk gën a respecté nit ñi gën a jàpp nit ñi parce que nit ñi kenn mënul fay nit ñi kenn amul seen fay maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaanal sama papa yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér kii nee naa la aw ma fayam barke Sëñ Tuubaa kii bu ma la waxoon lu ñu sax maag moom da ngay naan déedéet barke Sëñ Tuubaa ba may Gane dëgg amul lu ma jàppal woon ci àdduna barke Sëñ Tuubaa maa ngi ko sant bu baax di ko gërëm nit ku baax la amul lu mu saxul ak man bilaay Père Amdi aw ma fayam yàlla rek laa ko bàyyi yàlla na ma ko yàlla fayal bilaay walaahi kontaan naa ci yéen bu baax nag bilaay walaahi yéen bi ngeen ñëw di lamb ju léegi gis naa seen taxawaay ci vraiment yow itam kenn amul sa fay vraiment ndaw nga mais nag gis nañ sa waar ni nga ko béyee ci lamb ji ñu lay ñaanal yaa xam li nga ci bëgg yàlla na ko yàlla suñu borom defal yéen ak yéen boo yi yëpp vraiment ñu leen di sant bu baax di leen gërëm waaw loolu am na solo ndeysaan kàddu yi rafet na mais damaa dégg si sa biir wax léegi nga ne ba ngay Gane dëgg lu waral ba ngay Gane dëgg non c'est que nit lépp loo gis ci àddina ak tolluwaay la Gane mi 2008 2009 2010 2011 2012 ba 2013 ba 2014 ak Gane mi saison daaw boo dee ba saison jeex nga am benn dara ba ak ñaari final xam nga ne loolu wute na mais nag noonu loolu day yéene ci àddina nit doo nekkee ci dara muy neex rek di continuer doo xam ñi la bëgg doo xam ñi la bañ barke Sëñ Tuubaa façon nit gu ne dama ko doon gis ci àddina mais bu mu taree di nga doon gis nit dootoo ko gis di nga doon gis nit mu jéggi la woon trop di ànd ak yow guddi bëccëg nga koy gis ci wetu keneen mais àdduna demee noonu mais loolu yëpp day yokk nit ñaax day yokk nit ngóora incha allahu rabi ga wax daal baaxul ñu ngi ci liggéey ñu ngi ci wàccaay yàlla na saison boobu ak jaamu incha allah ñu tàggoo su fekkee kenn bar ko wuute mais dégg naa la si sa benn interview nga ne année ba léegi passé daa am loo jëloon lu bokkul woon si yow ba nga ñëw saison bi am na mu fa demee
loolu 2018 la woon gars yi dañ koo dagg man ngeen ko waral na loolu 2018 la woon après dégg la man du ma tricher man c'est naturel man du ma fen lépp loo ma laaj loo xamante ne bokku ci man dama la koy wax man du ma fen dégg la woon 2018 la woon damaa jëloon poids de loo xamante ne bokku ci sport du ne ay nit ñu ma ci dugaloon mais su ma demee saison boobu gis naa li ma ci daje 2019 bu ma ñëwee defe naa caaga rek moo ma jiitaloo ba àddina seengo at boobu am naa sept final ak li ma jël 7 final la am 2019 caaga moo jëloon première ma jël deuxième moo tax bu ñu ma laajee ne daaw dañoo gisoon saison bi nu mu demee ma ne loolu moom dégg la man maa jëloon loo xamante ne bokkuloon ci sport mais 2018 la woon du at bi 2018 la woon 2019 ma ñëw itam ma prouvé wax dëgg fa ne yàlla ñëw Dakar li ma final ak li ma jël moo déwénoon 7 final ak li ma jël quoi lépp boo ko bële 7 la woon bokkut ak li ma jëloon ci àll bi ma ne leen gis ngeen daaw ak ren ni ma ñëwee ren ak ni ma ñëwee daaw bokkut waaw ma gën koo leeral nit ñi loolu moom 2018 la woon xëy na gars yi ne ko dagg rek dugal ci affaire yi quoi te lu it dëgg la woon damaa jëloon poids jël loo xam ne bokk ci sport mais maa koy ñaax gars yi yëpp képp koo xamante bu ngaa def carrière moytul yooyu nit da ngay entraîné li lekk ba suur te bi ne lew waaw dëgg loolu am na solo mais si ñuy tëjee ak yow si kàddu gu mujj gi rek mooy tey jii da nga ne woon ba gaan dëgg-dëgg mais instant yi guddi yi gis nañ la tamit si nga man damay wax chaque jour bi ma dalee seetaan làmb yàggul mais sob la ak bëgg-bëgg mais dañ lay gis gaan bokk na si mbër yi dàq wàlli foo dem fekk fa benn guddi gaan raatale si ñetti làmb yoo xam ne mu ngi koy def keroog bi ñu lay fekk njaanjaay ba nga jógee fa dem fi nga xam mooy ngap nga jël ko si nga daanu sax final su ma juumul si kanamu ki nga xam mooy Ousmane Senghor bu sas ñaaxaar loolu lan la lay def man moom dama am natu làmb comme li ma di wax man dama am natu làmb ñun ñi yëpp bu leen neexoon ñu bàyyi làmb dem liggéey leneen parce que nag làmb nekk wax dëgg bu neexee yàlla am na lu ñu defal vraiment wax dëgg fa ne yàlla nekkul nag lu ñu koy ndàmb parce que luñ ci am na ñu ci ubal waxtaan wax dëgg waaw luñ ci am ci làmb am na yoo xam ne luñ ci am amuñu ko mais nag am nañ ci teranga wax dëgg fa ne yàlla tey ku ñu fekk fu ñu dëkk doo ñu yàb di benn côté xam ne lii ci làmb lañ ko jëlee ak leneen ak leneen bon làmb tey bu ma neexoon tey dama koy bàyyi dem seeti leneen parce que yàlla may na ma ci teranga wax dëgg fa ne yàlla buy bëri 500 te man mën naa jàpp ne 2021 ak 2022 rek la sama neexul mais depuis 2008 depuis 2007 2008 2009 2010 année bu ne dama doon am 20 danaa ko 22 18 20 wax dëgg naa maa ngi ci sant yàlla bu baax nag bu demee bu nii rek mu demee nii ne damay sant yàlla to xam ne aduna mel noonu nit dara mënul ta topp rek di neex to ndaw yi def da nga fiy jëlee say mag jël fi say morom say rak ñëw jëlee la fi nga ànd ak moom nag bu naqaree da ngay muñ nag to xam ne démb neexoon na donc nga jokko góorgóorlu itam to muñ waaw seet fi nga doon teg sa tànka fi nga daan jaar nga jaarat foofu waaw nga muñ to xam ne aduna mel noonu waaw dara parce que suñuy màgg ngi fii da léegi di jëruñu mama di ngi nii ci làmb lañ koy fekk te ba léegi mu ciy lekk war sa kam ak caaka ak gaskel ak libideur ñun ñoo defandoo raw gaddu fii te ñoom rek bu ci làmb ji loolu léegi seen bar rek buñ nag leen gën a takkaat rek xool ci mama di nga xam ne ci làmb lañ ko fekk te ba léegi moom may daan di daan sama morom bu ñun ñu gën a góorgóorlu gën a yegg suñu entraînement xam ne ñun dara passé wu dañoo teel a dugg ci làmb rek def lu ñuy def bëriwuñu suñuy morom dem nañ maag misaan bay jël Dakar gis suñuy morom yoo xamante ñu ngi def ay raw gaddu ñuy def ay tànka du ñuy jël Dakar booba kenn duñu xalaatudul bëri ay tànk ak affaire yooyu noonu wax dëgg yàlla dañoo ñëw rek lamb ji yàlla dimbaliwuñu lamb ji neex ñu bëri suñu mag vraiment loolu rek la. loolu kontaan nañ ci dañ koy tënk rek ndax tey li ñu war a liggéey dafa bari waaye dañ la wax rek comme ça looy ñaax sa mbokki lutteurs yi si fair play bi la jeunesse ñi nga xam ne ñooy doog a ñëw si fair play bi ndax lii fierté la tey toog ñëpp tànn ni diw la ñuy décorer si mbër mu gën a fair play ñëpp nangul ko amul ko kenn koo xam ne da koy critiquer ku ko dégg ku nekk da kaa apprécier lan ngay ñaax jeunesse bi nga xam ne ñooy ñëw si fair play ndax affaire bi bu jeexee tamit yéenay àndaat. daal yoon yar daal lu mu mayut nit yar lu mu la mayut yar di mënu la koo may nit da ngay am yar di respecter nit ñi kenn amul seen fay nit nu mu mel yàlla ak nit ñi noo tax ñu mel noonu bon ba ma gisaa des fois ma gis yeneen boy dee ko ne ci biir làmb wala ñuy def loo xamante ne wala ñuy saaga nit wala ñuy xeex ci biir làmb loolu du yëfu nit nit yar ak teggin dafa baax ci loo gis maa ngi ñaan ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo ci tollu ñu am yar am teggin to xam ne nit ñi billahi ñoom ñu ñuy jëriñ ci làmb yi ñi to leen ci topp jëriñu wuñ ko ñoom la ñuy topp guddi ak bëccëg bon nañ leen di respecté am yar ak teggin waxuma nag kenn nag da ngaa yare di ko mais nag ñan gën a yokk yar bi gën a respecté nit ñi gën a respecté seen mag yi gën a respecté amateurs yi parce que amateurs yi kenn amul seen fay chaque jour ñooy topp ci làmb yi di seen xaalis di ci biir di dugg ci stade yi xam nga ñu leen di xaas ni leen nangam te bu làmb ji tasee mbor bi way gagné dem ànd ak ay mbokkam dem lekk ko bon ñu war nañ mën a respecté nit ñi defal nit ñi li ñu bëgg di animi di bëre nit bu la tooñee nga xam ne lii dawriwul nga dem ci taabal ba kalaame ko foofu ñoom ñu réglé loolu mais ay affaire ustuwaar di xeex wala ngay saaga sa morom mbër wala ngay saaga amateur loolu moom du yëfu nit quoi daa ñen gën a góorgóorlu loo xam ne amuñu lenn lu dul làmb culture bu neex la ba yàggut taabu gàtt la boo ci tolloo daal def ci li ngay def xam nga balaay say rak ñëw ñoo ngi nii sa dama doon ñëw si suñu kër sama yaay di ma naan gaan mbaa lii dina la jég
am na at boo xam ne juróom fukki nag ak laa jër benn saison barke Seydina Mohamed juróom fukki nag ak ñaar benn saison dama doon ñëw sama yaay di ma naan waa gaan est-ce que la wax ne dina la jig del am bit ñu lay daan du maa ngi ni tey bëre ba saison jeex pour ma am drapeau problème la kon loo gis rek taala ñan góorgóorlu te xam ne àdduna mel noonu dégg nga loolu rek laa ci amoon li ma wax jërëjëf kontaane nañ la jërëjëf kàddu yi rafet na macha allah kon dañuy dem daal di jël Ablaye Ndong rek daal di continuer kon gars yi dagg